أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الهادي المكين وعلى آله وصحبه وخديمه المريد الأكبر مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اليقين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi ngi tàmbalee sunub nuyoo ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi yor drapeau càng gi toogal fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul noonu la ñuy nuyoo itam ak a ziyaare Serigne Moustapha Fall muy Serigne Amdi Modou Mbenda mi tooge jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mu mel ne am nañ mbégte mu rëy mbooleem ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall wala mbooleem koo xam ne mi ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah am nga tey ji mbégte mu rëy mu mel ne itam yoonu murit yoon la woo xam ne Serigne Touba dafa daan wax ne sama tey junne dafay gàccaal sama démb waaye bisu tey wane na ko bis bii nag ñu ci sant ak a gërëm Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Khadimu Rasul mi nga xam ne nag mooy jëmm ju tedd ji nga xam ne moo tax ñu am bis bu toll nii muy bisub sant Serigne Touba waaye njukkale ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mu mel ne kon Cheikh Ibrahima daan woote di sant Serigne Touba waaye tey Serigne Touba woote di sant Serigne Touba di ko njukkale Cheikh Ibrahima Fall mu mel ne kenn mos koo dégg ci yoon kon dañuy sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci jëf ju rëy ji nga xam ne defal na ko Cheikh Ibrahima Fall donte boppam la ko defal di am mbégte ndax tey bu ñu toogee fii ci Daaru Minam kër Cheikh Mouhamadoul Bachir di kër Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di fi waxtaane Cheikh Ibrahima Fall wërta jaaxal kenn ndax lu bari loo xam ne ñu ngi koy naan muy jógee ci njabootu Serigne Touba ñu koy xamee ci maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci lu bari loo xam ne dikk na ci téere bu ñuy wax Minanu Baaxil Xadim te Cheikh Mouhamadoul Bachir kon dafa mel ne namp gi mu nampoon ci Serigne Touba jege gi mu ko jege woon nampatal gi mu ko nampal daloon ci boppam ba lu bari ci Serigne bi mu xam ko taxoon na mu doonoon ko fonk maam Cheikh ba lu baree bari ñu di ko naan ci moom ñu ko xamee ci Cheikh Ibrahima Fall kon tey bu doomam toogee muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha toogub jotaayam toogee Serigne Touba di sant Cheikh Ibrahima Fall kon ñi nga xam ne xam nañ tuuti ci démb mbégte lay doon ci ñoom waaye du doon ak jaaxle ci ñoom li mu woote nag dafa doy waar ndax sikkar la woote te loolu ay addis rot na ci alquran it dikk wax ci Serigne Touba mi nu dajaleet wax ci ndax boo xoolee Abu Hurayrata radiyallahu anhu daf ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal yaqulu llahu taala anna inda shanni abdi bi wa anna maahu isa sakkarani fa in shakkarani fi nafsihi shakkartuhu fi nafsi wa in sakkarani fi mala'in shakkartuhu fi mala'in khayri minhum muttafaqun alayhi Abi Hurayrata radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom mu kawe mi dafa wax ne man yàlla maa ngi ci li sama jaam njort ci man maa ngi ànd ak moom it saa yu ma tuddee moom sama jaam bi bu wéetee tudd ma man yàlla danaa wéet tudd waaye su wéttali ko tudd ma ci mbooloo man yàlla dinaa ko tudd ci mbooloo mu gën mbooloo ma tudd te hadis bi mel na ne borom xam-xam yëpp it dañ cee dëppoo ku mel ne Abdullahi bin Busayrin radiyallahu anhu moom itam dafa wax ne anna rajulan xaala ya rasulullahi inna shara'i'a al islam xad kashurat alayya faqbirni bi shay'in atashabbasu bihi xaala la yasaalu lisaanuka ratban min shikrillahi rawahu tirmisi moom itam muy Abdullahi ibnu Busrin radiyallahu anhu mu wax ne dafa am jenn waay ju wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonentu bi yàlla bay sariatul islam lim digle daa bari te man ma bëgg nga wax ma ci benn boo xam ne dinaa ci mën a sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu saw làmmiñ dañ mukk ci di tooy ci tudd yàlla te defe naa ne loolu alali maam Cheikh Ibrahima alali Baye Fall yi lu ca gën a tuuti aw làmmiñam ci loolu rek lay tooyee Jaabir it nettali na ne radiyallahu anhu ne xaala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul afdalu shikri la ilaha illallah rawahu Tirmizi
mu ne jëlee nañ ci Jaabir radiyallahu anhu mu wax ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne li gën ci tudd yàlla mooy laa ilaha illallah ca wayoo maa ngi naan ko moo jox cëram sikrullah mi gën lu dee si wax billah yoonam wi moo di ismullah waaju ci tabbi daal di raw sëriñ bi nga xam ne nag tey moo woote sikrullah wooteel ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina muy Sëriñ Tuubaa dafa wax ne amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yëksiru xat xultu zalika bila israari wala ubali bi sawil inkaari wa kullu man sa'alani fali jawaab xabla wala tujaadilu ahlul kitaab moom Serigne Touba mu wax ne lépp lu ab murid di def di ko bare tudd yàlla ca gën daal di ne man Serigne bi maa wax loolu te ba ma koy wax nëbbutuwuma dama ne fang te faaliwuma ñiy weddi te képp ku ma laaj ne ma li tax nga wax loolu danaa la wax ne la am naa sa tontu dama naan la demal nga yëri sóoratul Ankabut ca aayay 44 45 ci li alxuraan di wax ne ci jëkk xisbu wala tujaadilu ahlul kitab wala sikrullahi akbaru ngay njëkk a jàng kon loolu mooy li ci Serigne Touba wax mu am nag mbir mu doy waar moo xam ne it daf cee dikk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne am na malaayika yoo xam ne dañuy wër ci suuf jotaay yi nga xam ne mooy jotaay yi sikari buñ ko gisee nag dañuy firi seeni laaf ba mu daj asamaan su jëkk ñu toog déglu bu nu fa jógee nag sunu borom laaj leen ne ana fu ngeen nekkoon te it laaj boobu yàlla mi leen koy laaj moo leen ko gën a xam ñu ne ko kat ñi nga woon ci sa jaam yi nga xam ne dañ doon sikar mu ne sikar soosee ana luñ fa doon def ñu ne ko dañ la doon ñaan sa àjjana ju neex ji mu ne ndax ñoom dañoo mas a gis àjjana ñu ne ko déedéet ya subhanahu wa taala mësuñu koo gis mu ne ñoom ndax dañoo xam àjjana ñu ne ko déedéet subhanahu wa taala mu ne buñ ko gisoon wala ñu xam ko ana naka la ñuy def mu ne ko xanaa gën koo bëgg gën koo xemeen ak gën la koo ñaan sunu borom ni leen sawara moomu ñu muy ana lu ñuy muslu ca jotaay ba ñu ne ko dañuy muslu sawara mu ne sawara moomu ñuy muslu ndax dañ koo xam ñu ne ko déedéet subhanahu wa taala mu ne buñ ko xamoon ana nu ñuy def mu ne gën a moytu ak gën a ñaan ci mucc ci sawara mu ne musal naa sama jaam yooyu ci sawara soos sama sawara soos sunu borom dellu laaj leen ñu ne ko mu ne kon tàbbal naa leen may naa leen àjjana te musal naa leen ci sawara ñu ne ko subhanahu wa taala jotaayu sikkar ba de am na ñu fa ñëw ñoo xam ne sikkar indiwu leen woon dañ doon seetaan si rek dañ caa yem mu ne jéggale naa leen ci daraja ñi doon sikkar kon loolu day tontu la Cheikh Ibrahima Fall daan wax ne doom bu ñu tudd turu yàlla wi boole ko tëgg sama xiin nii dana woo góor ak jigéen am na ñooñ tëgg maa leen fa indi waaye sikkar indiwu leen foofu waaye buñ àndeek sama taalibe yi ànd ci turu yàlla wu sell woowu ma tàmbal leen ak jàng kon waxi yàlla rek la Cheikh Ibrahima Fall doon dëggal mu mel ne it sëñ Mountakha Al Bachir xayru ummatin uxrijat linnaas nga xam ne dafa wax ne kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wala tanhawna anil munkar mu ne yéen de yéenay xeet yu gën ci nit ñi ndax da ngeen di digle lu baax tey tere lu bon te it suñ borom subhaanahu wa taala dafa waxoon ne dee leen digle lu baax tey tere lu bon bu ngeen ko defut danaa xiir ñi gën a bon ci yéen ci ñi gën a baax ci yéen te bu boobaa ñi gën ci yéen bu ngeen ñaanee du ma nangu Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag musta tànkam na ci wenn wax du saa yu jógee digle ndigalal yàlla ak yonente ak sëriñ bi musta juyoog ndigalam saa yu jógee tereet la tax waral ab tereem mooy tereeb yàlla akub yonentam ak sëñ Tuubaa kon loolu mooy suñ jotaay tey di mbégteem bépp murit di mbégteem bépp saadex di mbégteem mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine kon ñuy tuub tey jéggulu ci kàddu yu guddi wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf mu doonoon maa Ibrahima Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbor moom Serigne Aliou Fall Mbor moom maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfati Fall.